ñoko mom ñoko bayen ko ne bëgg na xédaari ñoy boy Et bien, vous l'avez dit, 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 Cheikh yaangi gañ da Isabella si xadim Brazil kay fi kay fi la len da sax da jay ke jakko be ñoko mom jere jeufate mbenn kanj balago di sargal madame Diallo Maymuna Zahra Mbodj samara ko xal Lalen basak tajay ke chakko be ñoko mo dafane xajatu waqal way neexna dafane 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 Ay bengi dalla Cheikh yaangi gañ da Emmanuel la jam djegal Isabella si xadim Brazil kay fi kay fi dafane xajatu waqal way neex djel ko dal boy dafane pour man waqal li neex djel ko dal dafane Nekka sabino na banex kay fi na neex ñawle na neex borom amerika na neex desert dik na neex jël ba sax jappu fi ba ko mom door na fi yeen fe bu ñu neex daal Cheikh ya naka sa dubba wallay deysat ay jël coupe da neex de jël coupe da neex